كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى وعلى الآل والأصحاب. mbokk yu tedd yi ñu ngi leen di nuyu ci seen tur, ci seen sant, ci seen cër, ci seeni daraja, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu nangul nu sunuy jaamu yàlla yépp, baal nu sunuy rëcc-rëcc yépp, saxal ñu ci njub, saxal ñu ci topp sunna yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa ala al ali wal ashaab, musal ñu ci lépp lu nuy ragal. mbokk yu tedd yi ñi ngi àndaat ak yéen ci nafar alquranul karim. ñi ngi nekkoon ci suratul baqara, dem nañ ci ba ci aaya 194. tey nag mu bëggoon ñu def tuuti pause ci suratul baqara ndax dañu toll ci laylatul qadri. ñu di ko séentu ci fukki fan yu mujj yi, ñu ko ci séentu ci guddi yu tool yi. ñi ëpp ci umma islamique bi nag dañu ko jàppee ni mi ngi nekk ci guddik ñaar fukki fan ak juróom-ñaar, muy tolloog tey jii ci guddi incha allahu taala. te ñu teg ko ci ay hadis yu bari yoo xam ni boroom xam-xam yi ak ñi nekk ci rajo yi ak ci télévision yi di ci def ay émission ak ay chronique wax nañ ci lu baree bari. ala ay xaalin guddi la goo xam ne bu jotee borom bi azza wa jall am na lu mu ci wax ci alquranul karim. nañu ko déglu après ñu ñëw ci commentaire yi incha allahu taala. bismillahi rrahmani rrahim. inna anzalnahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadr. laylatul qadri khayrun min alfi shahr. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم. mbokk yu tedd yi borom bi azza wa jalla ci laylatul qadri bi nga xam ne moom la ñu jublu, yàlla na nu yàlla nangul li nu ciy jaamu yépp. yàlla nañu ci yàlla defal njéggal goo xam ne mi ngi tolloo ak ñaan gi nga xam ne alxabibul mustafa sallallahu alayhi wa ala al ali wal ashaab ci ay ñaanam la woon. ñu jëlee ko ci xadis yi muy allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. mbokk yi ñaan gu am solo la, parce que foofu ñu ngi ñaan borom bi azza wa jall moom mi nga xamante ni dafa bëgg jéggal jaamam yi, ñu ñaan ko mu jéggal ñu. waaye baat bi ñu koy ñaanee njéggal, baatu afu, allahumma innaka afuwun, xam ngeen ni al afu moom mooy li ñuy tuddee amnistie. allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa, sunu boroom yow yaay ki jagoo di amnistie ñi nga xamante ni def nañu ay ñaawteef ak bàkkaar. yow yaay ki nga xam ne da nga bëgg sax faf di leen di jéggal, di amnistier seen ñaawteef yooyu le. ñu ne ko kon ñun yàlla na nga nu boole ci ñi ngay amnistier, fa'fu anna. amnistie nag mbokk yi ni ngeen ko xamee mooy jéggal koo xamante ni kii yeyoo njéggal la bu ko defee ki nga xamante ni moom moo defoon tooñ ga. tooñ googee dañ koy dindi ci registre yi, dootu ci nekkati, dootul amati. dafay def ba mu mel ni tooñ googee mësula am. su ko defee ki nga xamante ni defoon na tooñ googa day mel ni mësta tooñ, en tout cas tooñ googu day mel ni mësuta tooñ googee. loolu nag la ñuy ñaan borom bi azza wa jal ci laylatul qadri mu defal ñu ko ci li nga xam ne weesu na, noonu mu ko waxee ci alquran, afa allahu amma salafa. yàlla borom bi azza wa jall amnistie na li nga xam ne weesu na ci ay ñaawteef ak i bàkkaar. loolu luy ñaan borom bi mu defal ñu ko ci guddi gi, ñu jublu fajar gi bu xare, ñu jubli beneen dund, jublu beneen
at moo xamante ni dañu ci vierge ci bépp xeetu crime ci bépp xeetu délit ci bépp xeetu péché ci bépp xeetu ñaawteef ci bépp xeetu bàkkaar dañu ci set wecc moom la ñuy ñaan borom bi ci ñaan googu lay ñuy wax allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. laylatul qadri nag mi nga xam ne noonu la ko borom waxee ci lii Saadul Ghamidi jàngal ñu ko inna anzalnahu fi laylatil qadri nun ñoo wàcce alquranul karim ci guddi gi ñuy tuddee laylatul qadri. mais laylatul qadri rëy na rëyaay goo xam ne am na solo goo xam ne am na importance ëmb na ay ngëneel yoo xam ne nit ki mënu koo takk ba borom bi azza wa jall moom moo koy jàppale ci mu xam nan la war a toll. wa ma adreeka ma laylatul qadri, kan moo la mën a wax naka la laylatul qadri toll? kan moo la mën a wax dayob laylatul qadri? kenn mënu la koo wax, moom azza wa jall moom moo la koy wax. comme kenn mënu la koo wax mu ne la laylatul qadri boo ko buggee xam dayo bi danaa la ko wax ci ñaari baat, xayrun min alfi shahrin. moom moo gën dund ko dundal ko, moom moo gën dunduk junniy weer yoo xam ne danga ko nekk di jaamu borom bi azza wa jall. gars yi nag bi ñu calculer junniy weer yooyu le ñoom dañu jàpp ni war na tolloo ak juróom-ñett fukki at ak ñett yoo xamante ni nit ki daf ko nekkoon rek di ko def ci li nga xam ne moom moo neex borom bi azza wa jall. kon loolu dafay wane coefficient bi nga xam ne laylatul qadri am na ko, te bu jotee moo taxoon yonent bi alayhi salaatu wassalaam bu mësaana jot mu fexe ba njabootam yépp taxaw fukki fan yu mujj yépp ñu taxaw ko. laylatul qadri nag gën caaraw. tanazzalul malaikatu war ruuxu fiha. firikatu alquran yi wax nañ leen ko plusieurs fois, ñi nga xam ne ñooy def chronique yi ci médias yi aussi wax nañ leen ko plusieurs fois. guddi la goo xamante ni malaayika yi dañuy wàcc en vague permanente ci kaw suuf. malaayika yi ñoom jóguñu kaw suuf parce que ñun ak ñoom ñoo bokk dëkk. yàlla daf ñu booleeg ñoom, ñii di ñëw di ànd ak ñun di contrôler ak di enregistrer li nga xam ne ñu ngi koy wax ak li nga xam ne ñu ngi koy def. ak ci ñeneen ñoo xamante ni dañuy wàcc di indi ay mission yu leen borom bi defloo ci dundu doomu aadama yi. donc ñun ak malaayika yi ñun ñoo dëkk, on est constamment ensemble, ñu yëg ko ak ñu bañ ko yëg. xanaa dafa tolloog ni guddig laylatul qadri dafa am disons une succession de vagues d'anges. maanaam malaayika yi dañuy ñëw di wàcc di tegaloo di wàcc di tegaloo di wàcc di indi yiw di yóbbaale enregistrement yi nga xam ne def nañ ko di ko yóbbaaleel borom bi azza wa jalla pour wan ko ni guddi gi day jaamam yi ku ci nekk ca néeg ba nga nekk ca ruq ba nga nekk ca jàkk ja nga nekk ca jumaa ja nga nekk yaa ngay def loo xam ne yaa nga cay ut tuyaaba, yaa nga cay wut lu la yàlla gërëme. ñi ngi julli, ñi ngi jàng alquran, ñi ngi koy firi, ñi ngi def ay waxtaan, ñi ngi yore seeni kurus di zikr subhanallah alhamdulillah, ñi ngi wax astaghfirullah allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, ñi ngi julli ci alhabibul mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi, ñi ngi leel miskin yi, ñi ngi gindi, ñi nangam ku ci nekk ci ñoom yaa ngi ci benn activité positive ñu koy enregistrer di ko yóbbul borom bi azza wa jalla. foofu nag la affaire bi nekkee ndaxte toutes les activités positives ñoom ñëpp dañuy converger jëm ci lenn. lan la ñuy jëm mooy loo xamante ni dafay apaiser société bi, dafay apaiser nit ñi d'abord, dafay apaiser société bi ensuite, ndaxte nit ñi bu ñu apaiser nekk dans la sérénité, société bi nekk dans la sérénité. guddi la goo xamante ni ku nekk yaa ngi seet la nga gën a yaakaar ni moo gën a rafet nga di ko def, musal sa moroom ci li nga xamante ne aw ay la, di jéem a wut looy jox sa moroom pour mu yokkoo ko en terme de bénéfice. loolu nga xamante ni cumul bi bu ñu ko boolee loolu lépp bu ñu ko cumuler, bu ñu ko dajalee dafay nekk aw akku jàmm. loolu moo tax borom bi ni salaamun hiya hatta matla'il fajri. guddi googulee daal ndekete jaam yi yépp malaayika yi ñëw di leen seede, jaam yi yépp
ñi ngi nekk ci li nga xamante ni dafay indi sérénité ci seeni ruux parce que ñi ngi zikr ñi ngi jàng alquranul karim, dafay indi jàmm ci seeni penc parce que ñi ngi waxante jàmm, ñi ngi wut ay ressources de paix yoo xamante ni guddi googule moom la ñuy dundee. Guddi googu kon jàmm rek la jàmm rek la jàmm rek la ba keroog fajar di jot. waaw bu fajar jotee lu tax dootul nekkati jàmm? loolu problème la. salaamun hiya hatta matla'il fajr dinañu ñëwaat d'ailleurs ci hatta matla'il fajr boobu la parce que laylatul qadri dafa nekk aussi bis boo xam ne guddi goo xamante ni mën nañoo wax ni c'est la nuit où Allah prend les décisions les plus importantes, les décisions exécutoires. moom mooy wax ci alquran fiiha yufraqu kulla amrin hakim. nañu ko déglu. bismillahi rahmani rahim. حاميم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا رحمة من ربك إنه هو السميع العليم رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين لا إله إلا هو يحيي ويميت ربكم ورب آبائكم الأولين. juróom ñetti aayaa ngi nii ci suuratu duxaan aaya yoo xam ne dafay feddli ni alquraanul karim ñi ngi ko wàcce ci guddi gi ñuy tuddee laylatul qadri. borom bi azza wa jal joxe beneen définition ci guddi googu leen fële ci inna anzalnaahu fi laylatil qadri mi ngi lay wax ni la est-ce que mën nga xam dayoob laylatul qadri, kan moo la mën a wax naka la toll. moom ci boppam mu jox la ci benn indication. mu ne la ci gàttal guddi la goo xam ne soo doon jaamu sa borom juróom-ñett fukki at ak ñett jaamu goo xam ne amul lenn loo ci mooy borom bi azza wa jal guddi googule moom moo ko gën fuuf. foofu mooy benn définition bu mu lay jox ni la guddi la goo xam ne c'est plein de ressources, dafa fees ak ay ëmb yiw yoo xamante ni moom la ñuy dund ci guddi gi ba keroog fajar di xar. waaw bu keroog fajar xaree nag ëmb yiw boobu la ndax day fàcc wala ndax dañuy jël ëmb yiw boobu di ko dundee ba fajaru laylatul qadri prochaine année di ñëw. kooku c'est une question bu ñu war a poser suñu bopp lu tax duñu ko defee noonu. fii nag ci suuratu duxaan mu wax la ni mi ngi wàcce alquran ci guddi gii di laylatul qadr mais mu nekk guddi gu barkeel fii laylatin mubaaraka. guddi gu barkeel goo xamante ni daf ñu ci avertir, daf ñu ci artu ngir ñu xam lan lañu war a def su guddi gi jeexee bu fajar gi xaree ba ñu war a dugg ci penc mi di doxi soxla yi, di dox diggante yi, di waxante, di jëflante. mu avertir ñu ci naka lañ ko war a defee ñi ngi ko war a defee ak indication bi mu ñu jox salaamun hiya hatta matla'il fajri. jàmm rekk moo ëmboon guddi gi ba fajar xar. kon jàmm jooju nga xam ne moom la guddi gi ëmb daf ko war a wasin ci bëccëg bi, ci suñuy wax, ci suñuy jëf. fiiha yufraqu kullu amrin hakim. guddi gi mooy guddi gi nga xamante ni c'est la nuit des grandes décisions, c'est la nuit des décisions exécutoires, c'est la nuit des décisions pleines de sagesse. fiiha yufraqu kullu amrin hakim mooy guddi gi nga xamante ni ci la ñuy distribuer les décisions yi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak sagesse, décisions yi nga xam ne aussi moom la ñu war a mettre en œuvre, moom la ñu war a exécuter. mu nekk amran min indina inna kunna mursilin. mu nekk ay commandement yoo xamante ni borom bi azza wa jalla nee na commandement yépp ci moom la jóge. moom ci boppam mu yónni messager yi, ci messager yi alhabib Mustafa sallallahu alayhi wa sallam mujj ci mu yónni ko ak commandement yooyu le. commandement wu lan la? salaamun hiya hatta matla'il fajri. que la paix bi nga xam ne moom la guddi gi ëmb, paix boobule
na nekk ni moom la guddi gi wasin bu fekkee fajar xar na ñu jóg di doxi sunu ay soxla di waxante ak di jëflante. amran min indina inna kunna mursilin rahmatan min rabbika innahu huwa samiul alim. guddi gi nga xamante ni sunu boroom daf ci dogal yi nga xam ne moom la nit ñi war a doxal, parce que yàlla mooy dogal, nit ñi ñooy doxal. li yàllay dogal nit ñi bu ñu koy doxal ak ban jikko lañ koy doxalee, dañ ko war a doxalee salaamun hiya, la paix bi nga xamante ni moom la guddi gi ëmb. naka lañ ko war a doxalee li yàlla di dogal fiiha yufraqu kullu amrin hakim la nga xam ne moom lay dogal ci guddi googu leen ñun bu ñu koy doxal fii ba at mi di dellu si nu ñu koy doxale rahmatan min rabbika innahu huwa samiul alim. dañ ko war a doxalee yërmande gi nga xamante ni mi ngi jóge ci borom bi, te bu fekkee ñi ngi doxal li nga xam ne moom la borom bi di dogal dañ ci wax di ci jëf, liñ ciy wax ak di ci jëf lépp loo xam ne wax la innahu huwa samiu, lépp loo xam ne jëf la innahu huwa al alimu. suñu ko doxalee ak yërmande ga rahmatan min rabbika, moom lañu cay wax dégg na ko, lañu cay jëfit xam na ko. mbokk yu teddi, su fekkee lii moo di laylatul qadri, alors posons-nous la question, lu tax bu ñu jógee ci guddi gi dès le lendemain rek ñu delluwaat nekk ay seytaan, delluwaat nekk ay rab yoo xam ne bu ñu jëfee du ñu sax ni nit a jëf, waxantuma laak naan nit ku baax moo jëf, waxantuma laak naan ab jullit moo jëf. kon nag laylatul qadri dafa war a nekkaat aussi beneen guddi boo xamante ni buñ ci génnee dana nu war a poser waat suñu bopp ay question, ñu interroger waat suñu bopp, ñu laajaat suñu bopp. est-ce que ñun ñii nekkoon biig, est-ce que ñun ñoo nekk tey ci bëccëg bi? est-ce que ñun ñii nekkoon biig di julli, di def lu baax, di wax lu baax, di yéene lu baax mel ni ay malaayika, est-ce que ñun ñoo xëy bëccëg bi di dox ak a wax ak i jëf mel ni seytaane? quel est le problème? ñun ñoo war a poser wu question. conversion bi nga xam ne def nañ ko bi ñu nee laylatul qadri tey la, ñu daal di nekk ay nit ñoo xam ni positif rek la ñu nekk, lu positif rek ci la ñu nekk. waaw bu ñu noddee fajar rek ñu daal di reconvertiraat nekkat ay nit ñoo xam ni ci lu négatif rek la ñu nekk, alors que salaamun hiya la ñu wax hatta matla'il fajri. mais posons-nous la question, sunu borom li muy dogal pour at mi yëpp la koy dogal, li muy dogal pour at mi yëpp lépp mu ëmbee ko yërmande rahmatan boobu ñu waxoon léegi, lépp mu ëmbee ko yiw ak jàmm salaamun jooju la ñu waxoon léegi, mu dogal ko pour toute l'année, ñun ñu war koo doxalee ñaari paramètres yooyu la, jàmm ak yërmande. waaw ñu wëlbatiku nag le restant de l'année ñu koy doxalee loo xamante ni moom mooy safaan. kon ñun est-ce que dundaloon nañu laylatul qadri? parce que dundal laylatul qadri moom mooy pour mu jur bëccëgu qadri, te bëccëgu qadri mooy salaamun hiya, jàmm rek la war a doon, rahmatan min indina, yërmande gu jóge ci borom bi rek la mën a doon. yërmande googule moom mooy traverser ses commandement yooyu la ñun ñoo koy doxal. bu ñu ko doxaleewul ak rahma boobule ak salaam boobule ak yërmande googule ak jàmm joojule, est-ce que nous n'avons pas trahi l'esprit de laylatul qadri? est-ce que nous n'avons pas trahi les commandements d'Allahu azza wa jal? léegi mu des mbokk yu tedd yi, ñi ngi fanaan malaayika yi nekk suñuy wéttal, ñuy jàkkaarloo ak borom bi azza wa jal di ko ñaan mu jéggal ñu. allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, di ko wax bu ñu sujjootee, di ko wax saa yu ci sunu xel demee ñuy wut borom bi mu amnistie sunuy ñaawteef. waaw nun ci suñuy diggante, est-ce que ñun ñi ngi amnistiente ci suñuy diggante? est-ce que ñun ñi ngi suturaalante ci suñuy diggante? est-ce que ñun lii nga xam ne moom la alquran wax ni afa allahu amma salaf, li nga xam ne yàlla nee na li weesu ci at yi passé yépp amnistie na ko, est-ce que nun defal nañ ko suñu diggante ak suñu nawle? def nañ ko suñu diggante ak suñu dëkkandoo? def nañ ko suñu diggante ak suñu soppe? ba même est-ce que def nañ ko suñu diggante ak suñu adversaire? pourtant ci suratu nuur allahu azza wa jalla mi ngi ñuy wax wal yaafu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira allahu lakum wallahu ghafurur rahim.
allahu azza wa jall mi ngi ñuy wax naan nañuy baalante nañuy jéggalante mu teg ci ni alaa tuhibbuna an yaghfira allahu lakum xanaa bëggu leen yàlla di leen baal kon mu mel ni loolu condition la ku bëgg yàlla di la baal da ngay baale ku bëgg yàlla di la jéggal da ngay jéggale ku bëgg yàlla di la amnistier da ngay amnistier yow tamit maanaam da ngay jéggale te jéggale moom mooy da ngay fàtte li nga xamante ni def nañ la ko dootoo ko tuddati day mel ni lu mësula am guddi gi nga xamante ni kon ça mën nañoo tuddee même que c'est la nuit de l'amnistie parce que ñi ngi fanaanee wax allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna kon guddi googule bu ñu ci jógee ba pare dugg ci bëccëg bi di ñoddiwaat yi nga xam ne moo ñu blessé woon di ñoddiwaat yi nga xam ne ñoom ñooy indi fracture dans la société di ñoddiwaat yi nga xam ne moom mooy indi boddi konte li nga xam ne ay germes de conflit lay nekk dans notre société est-ce que kon lii nga xam ne moom la yàlla wax ni est-ce que bëgg nañu mu ñuy jéggal mu jiital ni kon nañuy jéggalaate est-ce que dans ce cas ñun dégg nañu conditionnalité boobu lañ est-ce que ñun dans ce cas ëmboon nañu jàmm ji nga xam ne mooy salaamun hiya est-ce que loolu ñu ëmboon salaamun hiya bi fajar gi xare est-ce que jur na ay jëf kon mbokk yu tedd yi laylatul qadri xayrun min al alfi shahrin su fekkente ni dafa nekk indicateur ni li ñu ciy def moo gën fuuf loo xam ne def nañ ko pendant 83 ans dafa war a nekk aussi un rappel pour que li des ci sunuy dund lépp ñu dundee ko dund googu nga xamee ni moom la ñu dund ci laylatul qadri maanaam ñu fexe ba léppam nekk lu positif suñu spiritualité gën a yeewu waaye aussi suñu solidarité dans l'humanité dal di gën a dëgër mais aussi suñu capacité de dépassement et de résilience ñu gën koo yokk ba nga xam ne dinañu mën a baalante dinañu mën a jéggalante dinañu mën a jëlalante ñu bokk liggéey boo xamante ni ñaari paramètres yi ñoom ñoo koy gunge te ñaari paramètres yépp yàlla daf ko wax ci guddi gi fële mi ngi wax fii laylatin mubaaraka fii mu wax fii laylatil qadri fële mu wax rahmatan min indina fële mu wax salaamun hiya ñaar yooyu lee jàmm ak yërmande jàmm ak compassion jàmm ak empathie loolu mooy li nga xamante ni moom moo war a encadrer li nga xam ne mooy ubbi suñu dund ginnaaw bi ñu génnee ci laylatul qadri jëm fajaru laylatul qadri bale di ñëw insha allahu taala kon mbokk yi rufia alqalamu wa jaffati suxuf li yàlla di dogal na ko ci guddi gi waaye li yàlla di dogal nit ñi ñoo koy doxal yàlla nag bëgg na nit ñi bu ñu koy doxal ñu doxalee ko nii nga xamante ni noonu la melalee guddi gi fii mu wax ni rahmatan min indina fii mu wax ni salaamun hiya ñaar yooyu yépp ñu war ko boole mu nekk ay indicateur mu nekk ay joxoñ yuy wane ni suñuy jëf pour jëm laylatul qadri bale di ñëw fajarug laylatul qadri bale di ñëw suñuy jëf ak suñuy wax lépp lii rekk la ëmb yërmande ci diggante jaam yi jàmm ngir jaam yi yërmande ci suñuy diggante jàmm ci suñuy diggante ñu créer benn penc moo xamante ni ixwaanan mutaqabilin la ñuy doon ay mbokk yu dëppoo la ñuy doon jàkkaarloo ci jàmm di waxante jàmm di jëfante jàmm ngir suñu penc nekk pencu jàmm yàlla na nu yàlla nangul suñuy jàmm yàlla baal ñu suñuy bàkkaar yàlla na yàlla inspiré ñu lii nga xam ne mooy ruuxu laylatul qadri ñu dundee ko bu guddi gi jeexee ba nga xam ne bëccëg bi dugg na te bëccëg bi c'est 365 jours yi nga xam ne moom moo ñu séparé de laylatul qadri bale di ñëw la insha allahu taala allahuma salli wa sallim ala alhabibi almustafa wa ala al ali wal ashab assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab